battre lool avion cëm bàyyi jàmbur waay yàlla nga ko def déwén ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen baalu xaq maam Omar ñu ngi ziyaara bu ànd ak nuyoo façon ziyaara ba nag istimdaadiya la lu tax kër maam la ñu ne Mouhamadou Fatha di wax rekk ni ñu ngi gërëm mag ñi nga xam ni ñooñu sosol lii yi wu rëy wi kaar bàyyi fi ak ñun dem barzak ba tey ñu toll ci 70e anniversaire chiffre 7 nag 7 moom 7 Seydina Ali waaw moo jaaxal ña jànge woon ba ñëw moom 7 dafa guddi na torop àgg na ci lool guddi gi mu guddi te mawlidu nabi lañu wax ashraf al xalq numéro 7 laa wax ci alquranul karim bi ñu fi dajale tey lu am valeur waxuma sax sayyidil mursalina ci boppam waaye yonent yi kenn ku ne utiliser nga 7 sax faf bu dul chiffre 1 moo ëpp lu ñu utiliser ci alxuraan bëggoo xam chiffre bi gën a kawe bi alxuraan tudd te ma wax la ne la lu alxuraan tudd nag bokkul ak lu mu tudd chiffre 7 booy astaghfirullah moo ci gën 70 yi yaa caama lañ ko def déwén barki yonent bi maam nag yóbbante nañ ma ci moom ay sëtam ak i doomam soxla yoo xamante ni warul a jëm déwén barki yonent bi barki alxuraan barki la mu am ci Serigne Babacar Sy cëm baatare ngir sa baay moom ñaari tiyaaba lay doon foo ko defoo nit bu dooy mawlidu nabi boo amee benn ngay am waaye boo ko defee ngir bàyyi Moodu Fata ñaar ngay am na loo xam ne ku ko am war ko tiitaru Serigne Cheikh ne at Tijaani al Maktum wala qad summitu min amrin bihi fa jazal ilaha fatan bihi sammaani wulidtu waliya ridan bi walidati li wiladati fi manhaji Tijaani maa yeey wulidtu waliya ridan bi walidati kooku benn cant la ak ban li wiladati fan fi manhaji Tijaani wulidtu man Serigne Cheikh xam nga kaña nga war a utiliser waat ci sa biir information xamula ko am na heure boo xamante ni soxla nañu nga utiliser loolu ñuy wax xasam parce que ñi ngay waxal ñetti nit rek lañu ñett amuñu ñeent information bi sëriñ bi maa ngi lay siyaar information bi ki nga koy jox léeg-léeg du ci xam dara bokkul ak ki nga xam ni information bi am na ci quelques notions mais pas tout ak keneen ki nga xam ne xam na lépp waaye gëmu ci dara moo tax wala qad wulidtu wala qad summitu parce que information ba fa muy génnee tax
Cheikh ne Al Maktoum man mii daal xaw ma lan mais am naa contentement bu rëy parce que bu ma yàlla ne woon tànnal ci papa yi du ma fi jéggi sëñ Babacar moom mi ma ko tànnal war naa ko sant mu judd rek fekk muy sama baay ci biir baay kooku contentement bu rëy la ci man. am naa beneen contentement nag moo jamono bi may jur booba ma ngay sikkar salaatal fatih moo am beneen contentement nag mooy lan tur wii mu ma tànnal muy borom tariqa bi créé wu ko dañ ko wax wala xat su miitu tuddeef na ma min amrin bi ndigal boo xamante ni bii mi ngi jóge ci borom tur wi wala borom tariqa bi ne yàlla wax ji fa jasa yàlla na fay kan al ilaha moom buur yàlla fatan jàmbaar ja nga xamante ni ba mu déggee loolu ñu wax ko exécuté wu ko la def directement fa jasa ila fatan bi samaani te waxoon naa la ne la Seydina Bachir sant yàlla mu nga yem fan taxaw mën a taxaw fii ci ëtt bi ne sama baay laa bëgg a nuroo te lislaam jamu la diine jamu la xel jamu la doy na sant yàlla déggoo li ma wax de baa yëg nga ni du ñépp ñoo sañ a wax ni sama papa laay nuróol am na ñu ko waxoon alxuraan dal ci seen kaw ba faf sax tuddaale ayibu baay ya dem alaxira démb ittabi'u ma anzalallahu saxo qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana bu dee Baqara ngay jàng foofa am na lu ñu leen tontu awalaw kaana abaa'uhum laa ya'qiluuna shay'an wala yahtadun ñooñu dañu juddu rek fekk lu am habitude bu ñu jëlee seen baay ñu ne dañ koy toppandoo ci ëtt bi yàlla ne leen ëpp naa def seen baay la ñu doon def teguñ ko woon ci yoon wa kadhalika ma arsalna fi qaryatin min nadirin ila qala mutrafuha inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun awalaw jiitukum bi ahda bu dee zuxruf ngay jàng kon juddu rek juddu kese am droit cim xel nangu ko diine nangu nga nurulu sa baay te nurulu ko kat lu rëy la yàlla nee na nurulu ko rek faf donte àggoo fa mu àgg man maay fexe mottali la ba nga àgg fa mu àggoon ci liimaan walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin laa wax tanwin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in lu ma yomb la ndax kullu mri'in bi ma kasaba rahin ñooñu puus mu dem am dadnaahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahun yatanaza'una fiha ka'san la lahum fiha wala taathim sadaqallahu alazim yàlla nee na góor ñi nga xamante ni dañ judd rek xàmmee taxaw temm di nuroog seen baay ci gëm yàlla puus mu dem bu ma xoolee ni seen gëm yàlla àggul ca bàyye dinaa fexe ba compléter seen gëm yu faible yooyu ba mu mel ni seeni gëm-gëmi bàyyi te duma wàññil ci bàyyi dara bàyyi Modou Fata bari na torop micro yi bari na lool te dama néew doole man ma wax la bari na lool nuru sa baay rek kese xoolal benn waaye ngi nii xam nga lu mu def da doon jéema moo wax la ne la du lépp la xel nangu du lu xel nangu lu ne aada nangu ko du lu aada nangu lu ne diine nangu ko baa xàmmee nga leen nag parce que ñetti référence la ñu am Baay Fata da ngay saraxe yal na yàlla fay la sa barke turandoo am na ñoo xam ni seen référence ñoom xam nga fan la alxuraan kese ak sunna am ñoo xam ni seen référence xam nga fan la aada gi fi maam bàyyi woon am na ñoo xam ni seen référence xam nga lan la lu esprit nangu ñett yëpp nag pour dajale ko dafa am solo waaye lu néew la benn waaye ngi nii xam nga nu mu tudd jàppal tur wi
Qays ibnu Aslata